بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين آمين يا رب العالمين. mbokk yi baadi abi badin avant tout ñu fàttali nit ñi ne weeru koor jeexagul, naafila jeexagul, jaamu yàlla jeexagul, jàng alquran jeexagul. weer wi jeexit du tax mu jeex ca yàlla. ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala ci amal gim ñu amal ci coobare boppam ak yërmandeem ak xéwalam. santaat ko ci boole gim ñu boole ci xeetu yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mi mu tànn gënale leen ci mboolem xeet yi, defal leen ay tànneef yoo xam ne xeet ya leen jiitu yëpp ñee nañ leen ci. bokk na ca guddi gu tedd gi ñuy màggal li ko làmb yàlla nañ ko daj muy guddi laylatul qadr. waaye di sàkku ci yàlla mu jullit ñu ci yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la yónni ci ñun mu di ñu jàngal di ñu gindi di ñu wan nan la ñuy jaar ba jub. di sàkku ci moom mu jullit ñu ci mbooleem waa kër yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu bu ànd ak di ziyaara waa jàkk ji yépp. waa jàkk ji nag mooy jullit ñi, waaye nag rawatina ñi nga xam ne mbiru jàkk ji ci ñoom lañ ko teg ci seeni loxo, moo xam ña koy doxal ci wàllu xam-xam, moo xam ña koy doxal ci wàllu am-am. ndax it nag diina ñaar yooyu lay soxla. ku taxaw ci jàkk ji jullee fi mbaa déglu fi waxtaan xam ne ay borom xam-xamam fi alhamdulillah, te du benn du ñaar. waaye it ku fi taxaw ak li ngay gis mu wër la nga xam ne jàkk ji it am na ay borom am-am yu nekk ci ginnaaw di ko taxaw. ñooñu ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla, waaye di ndokkeel ndaw ñi ci ay at ñi nga xam ne ñoo fi doon naafila alquran yu tedd ji di ko fi jàng diiru fan yu yàgg ci taxawaay yu yàgg, waaye ànd ak yiw bu baree bari li ñu ci yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam dig yàlla bu ñu ci dara rëcc. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne alquran ku ko jàng waxuma badde waxuma móode lettre boo tudd bindal nañ la ci fukki tiyaaba, effacé nañ la ci fukki ñaawteef. nga compte nag kaamilu alquran ñaata millions yi lettre la. xaw ma kan mooy bëri bàkkaar bay am nangami millions yi bàkkaar ci mennam at. kon buñ la ci bindalee lu ëpp ay millions yi tiyaaba, effacé la ci lu ëpp ay millions yi bàkkaar, loolu ngëneel la. mais boobu daa fekk mu nekk alquran simple. su fekkee alquran joo xam ne ki koy jàng am na teggiin ba laab na, dootul nekkati ñaar fukk ak juróom borom xam-xam yi nee na lañ koy fay 25 chaque lettre. su dee alquran jooju day fekk mu jàng ko ci lu dul julli de. bu dee kii julli moom di jàng alquranam yemawut ak leneen. loolooy politique bu borom xam-xam yi di def salaatu tarawih di ci jàng, maanaam di ci wàccee kaamil alquran. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko. bu bokk ci yiñ sos ci diina, waaye nag mu rafet lool kenn mënta wax ne bokk ci diina. mosul ko def ci dundam bi, waaye nag
commencé woon na rek di ànd ak mbooloo mi di naafile ci jàkk ji salaatu tarawih ba ci yàgg mu bàyyi ko xëy na pour bañ jullit ñi jàpp ne loolu lu war la ginnaaw gan ak ci xilaaf ak Seydina Omar ibnul Xattaab moo dajalewaat mbooloo mi ñu koy defee ci jàkk ji am na ñu taxaw ne ko yaa ngi sos de mu ne ak bii sos moo baax muy biddaa bi kon liñ doon dagg foofu rek mooy yi woowu nekk ci jàng alquran ci julli léegi bu fekkee yaa ngi jàng alquran ci biir julli te fekk yaa ngi taxaw dootul nekkati fay ga 20 yool ak juróom boroom xam-xam yi nee nañ chaque lettre juróom 20 tiyaaba lañ la ciy bindal effacé la ci juróom 20 bàkkaar Seydina Ali doomam Seydina Xasan moo wax lii jëlee ko ci Seydina Ali te kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon man maay néegu xam-xam Ali yun mooy buntu kon yu mel nii mën nañ cee fàggoo ci tiyaaba lu kenn xamut nu mu toll te mbokk yi lu làmmiñ di xëy di ko tudd suba ba ngoon jot tudd alquran a ca gën looy nuqi sa poos di ca def suba ba ngoon jot nuqi ko def ko ci alquran moo gën ndax moo ëpp fay ci yàlla afdalu ma yutla wa ma yuqaalu wa xayru ma yunfaqu fihi almaalu tilawatu alqurani inda annaasi kadara a'immatu alqiyaasi kon ndaw ñi nga xam ne ñoom la yàlla def alquran ci seen dënn ñu taxaw fi mel ni ku koy xëccoo noonu la wa fi dalika falyatanaafisil mutanaafisun kenn ci ñoom rek mënoon na ko ñun ba ñu nekk suñu kër papa ñun benn jëmm ñoo ko doon def waaye lu baax dañ koy tasaare mu gën a ñaax ndaw ñi dana tax wattu dañ wattu woon alquran du leen rëcci waaye dana ñaaxaat seen moroom yi ndaw yi wattoo gut alquran ñu def effort ci loolu kon wa fi dalika falyatanaafisil mutanaafisun ñooñu ñooy jàngkat yi ñi nga xam ne ñooy seddal seen xol ak di taxawu jàkka ji ñoom it ñoo ñay dépensé ñoom it kon ñu ngi dépensé ci li gën ci lu ñuy dépensé ñii jàng ñu ngi jàng li gën lu ñuy jàng yal na yàlla subhanahu wa taala nangul ginnaaw loolu nag guddi tey gii dafa am guddi guñ ciy dàkk guddi googu mooy guddi laylatul qadr yàlla nañ dajeeg moom dafa am ay points yuñ ci bugg a tënk rek fàttali wante ci ak mbooloo mi bu ci njëkk mooy déjà ñu xam lan mooy laylatul qadr buñ ko xamee ñu xam lan moo tax ñu tuddee ko tur woowu buñ ko xamee ñu xam fan la laylatul qadri nekk buñ ko xamee ñu xam lenn ci ay ngëneel wa ma adraka ma laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri benn guddi la goo xam ne ci la yàlla wàccee alquranul karim inna anzalnahu fi laylatil qadr laylatul qadri benn guddi la boo xam ne yàllaa ko tànn def ko jaamu ca yàlla gën 1000 mois yooyu jaamu yàlla te guddi googu nekkul ci seen biir muy 83 ans yuy tegal 4 mois lii mooy laylatul qadr laylatul qadri xayrun min alfi shahr laylatul qadri xayrun min alfi shahr lan moo tax ñu tuddee ko tur woowu li tax ñu tuddee ko tur woowu boroom xam-xam yi dañ ci wax yu bari waaye dinaa la ci tànnal ñetti wax ndax ñoom laa mën a teg sama loxo ci ñoom tibbee ko ci alquran bi ci njëkk mooy laylatu moom muy firi guddi nuit mu des nag baatu alqadri biñ ci toftal baatu alqadri dafa bokk ci maanaa yi muy tekki ci làkku arab alsharafu wa taadim lu tedd ak lu mag ñu ne kon laylatul qadri mooy guddi gu tedd gi laylatul qadri mooy guddi gu mag fu ngeen jëlee baat boobu ba firee ko noonu ñu ne ci alquran yàlla moo ne wa ma qadrullaha xaqa qadrihi baatu qadri foofu taadim wa tashrif aw sharafu wa taadim maanaam màggal ak teddal loolu la fay tekk ba yàlla ne sama jaam ñii de niñ ma war a màggalee ak niñ ma war a teddalee ak niñ ma war a sellalee guñ ma ko ndax dañ cee lott xanaa mu dimbali ñu rek di ñu nangul kon tuddee nañ ko laylatul qadri ndax guddi gu tedd la guddi gu màgg la baat bi ci baat bii lañ ko tibbee wa ma qadrullah xaqa qadri moom ngay jàngaat ci wa ala alihi xaqa qadri wa miqdaari azim bi ñuy taggee yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wasallam waaw maanaam nag guddi gi mooy guddi gu tedd gi fu ngeen ko jëlee ñu ne ci alquran karim yàlla moo ne inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin wàccee naa alquran ci guddi goo xam ne guddi gu ñu barkeel la kon mooy guddi gu tedd gi mooy guddi gu màgg gi ñu ne loolu moo tax ñu tuddee ko ñaareelu wax ba ne déedéet baatu alqadru bokk na ci maanaa yi muy tekki ci làkku arab muy maanaa at taqdir ak li nga xam ne moo di alqadaau maanaa dogal décider dara amal ko loolu la baatu qadru di tekki boobu nag mooy maanaa biñ gën a miin ci qadru
nga xam ne sax lu gën a bari ci qadr yi ci alquran maanaa boobu la ñu yor comme wallahu ala kulli shay'in qadir ak yooyu yëpp ba bi muy jeexe lu tax ngeen ne guddi gii mooy guddi dogal gi lu tax ngeen ne guddi gii mooy guddi atte gi ñu ne ci alquranul karim lañ koy tibbee yàlla wax ci suratu duxaan ne fiiha yufraqu kullu amrin hakim ci guddi gii ñu ne mu ne ci lay teqale bépp mbir mu am njëriñ kon ci lay dogal yëf yi dana am lu ma ci leeral ci kanam kon foofu la tur bi jógee ñetteelu wax bi ñu mën a tibbee ci alquran mooy ñu ne baatu alqadr dafa bokk ci ay maanaam maanaa ak tadyiq mooy xatal kon buñ ne laylatul qadri mooy guddi gu xat gi ñu ne moom lu tax ngeen tuddee guddi gu tedd gi guddi gu xat gi ñu ne lu tax ñu ko tuddee guddi gu xat gi mooy guddi gii yàlla dafay jox ndigal ay malaayikaam malaaka yi dëkkee woon asamaan ñu wàcc ànd ak jibril fekk malaaka yi dëkkee suuf fanaanee fay jaamu yàlla ba fajar xar lañ amoon ci yiw yëpp ñu partagé ko xeet yonent yàlla muhammad wàcc boobu malaayika yi di wàcc nag moo tax suuf si day mujj xat looloo tax sax bu ñu yonent bi di jàngal mandargaay bis bi mu ne jant bi buy fenk dana fenk mais la shoa ala ceeneer yooyu jant bi di fenkaale jour boobu mën na ko bañ a fenk ndax laa fi malaayika yi ci yéeg de wàcc kon guddi guy xat la ndax bari wàcc ak malaayika yi alquran nag moo wax ne malaayika yi dañuy wàcc tanazzalul malaayikatu tanazzalul malaa'ikatu war-ruuhu fiihaa tanazzalul malaa'ikatu war-ruuhu fiihaa kon ci tënk tuddee nañ ko laylatul qadri ndax guddi gu tedd la guddi gu màgg la ci yàlla alquran ko wax tuddee nañ ko laylatul qadri ndax mooy guddi gi yàlla di dogal yëf yi alquran ko wax tuddee nañ ko laylatul qadri ndax mooy guddi gu xat gi suuf day xat ndax bëri lu fi malaayika yi di wàcc boo ma toppee insha allah balaa may daane dinaa la wax ban secret moo tax malaayika yi di wàcc ndax kaw asamaan ci jamono jii ñu toll moo gën a sell kaw suuf ndax moom dañ fay jaamu yàlla rek te duñ ko fa mooy te kaw suuf ñu ngi fay mooy yàlla bu dee ñaanal ñu rek ñun jullit ñi malaayika yi mënoon nañ des ca kaw asamaan ñaanal ñu ñaan gi yàlla nangul ñu ko mu fekk ñu fii pourquoi wàcc dinaa ci ñëw insha allah kon xam nañ lan mooy laylatul qadri ak lu tax ñu tuddee tur wii laylatul qadri léegi nag ana laylatul qadri fan la nekk boroom xam-xam yi wax nañ ci wax yoo xam ne boo ko toppoon ëpp na juróom fukki wax waaye wax yooyu dinaa la ci tànnal ya ca gën a wér lu tax ma ne ya ca gën a wér ya ca gën a dëppoog alquran ak ya ca gën a dëppoog waxi yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam dafa am ab xaaj bu néew a ñëw ci jullit ñi ñu gëm ne laylatul qadri rufiat maanaam boobu guddi existeetul nekkatul fi yëkkati nañ ko dem na dinaa la wax ñoom lu tax ñu wax loolu waaye seen wax boobu déedéet dama koy nettali rek ndax am na ñu ko wax waaye duwul wax bu taxaw ndax li koy dajji mooy wax yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam loolu am na ñu ko fas ci jullit yi am na ñoo xam ne dañoo fas ne kay laylatul qadri existé na mu ngi fi mais nag tënkuwul ci benn weer ci weer yi ci at mi mën na nekk ci weeru tabaski mën na nekk ci weeru gàmmo mën na nekk ci weeru tamxarit mën na nekk it ci weeru li nga xam ne moo di koor donte koor lañ ko gën a yaakaare loolu mooy ñaareelu pàcc bi ñetteelu pàcc bi mooy ñu ne kay laylatul qadri existé na mais par la force ci biir weeru koor lay nekk ñooñu nag ñoo bëri ay wax yu bokkul ci biir ñooñu am nañu ne mu ngi ci biir weeru koor bi yàllaay tànn fu ko soob mu dugal ko fa mën na nekk premier jour ba mën na nekk troisième jour ba mën na nekk cinquième jour ba mën na nekk ba bis ya ca koor ga jeex beneen xaaj bi ne déedéet mu ngi ci biir weeru koor bi mais fokk ci 15 yu mujj yi lay nekk ñooñu ibnul arabi alxaatimi borom xam-xam bu mag boobu ca la bokk ñooñu a cheikhu ahmadou bamba radiallahu anhu d'accord naak moom ci loolu ba moom loolu la wóyal loolu la bind ñoom nag dañuy nattale bu weer wi teroo bi sàngam mooy tombé guddi alxames bi seddi àjjuma mooy nekk laylatul qadri ba semaine bi jeex loolu benn xaaj lañ ci biir borom xam-xam ñoom nee nañ fokk ci 15 yu mujj yi lay nekk mën na nekk 21 tey boo ëllëgee mu nekk 19 gannaaw ëllëg mu nekk 27 gannaaw ëllëg mu nekk 21 ba wax jajee waaye beneen xaaj bi moom ñoo ñëw ne laylatul qadri mu ngi ci biir weeru koor mais par la force ci fukk yu mujj ya lay nekk xaaj boobu nag la seen wax gën a dëgër puisque seen wax jooju moo gën a dëppoo waxi yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wasallam xaaj bi waxoon ne laylatul qadri danay nekk ci lu dul biir weeru koor seen wax ba donte am na ñu ko wax li ko borom xam-xam yi di dàqee nasul quran la ndax yàlla moo wax ne chahru ramadan alladi unzila fihi alquran ci suratul baqara mu ne weeru ramadan ci laa wàccee alquranul karim foofu weer bi la tuddugul bis ñu topp ko bëgg a xam ban bis la ci biir ramadan mu ne inna anzalnahu ñun yàlla ñoo wàcce alquran ji fii laylatul qadr
kon su yàlla ne maa ko wàccee ci weeru koor ba pare naa ko wàccee newaat maa ko wàccee ci laylatul qadri moo kon mbokk yi fan la laylatul qadri nekk bu ñu sukkandikoo ci alquran ci biir weeru koor moo tax wax boobu loolu moo ko dëgër ña waxoon ni yëkkati nañ ko existé tul seen wax li ko dàq xadis la Abu Zarra moo tax moo ne dañ doon waxtaan ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba yëg ci laylatul qadri ma ne ko moo ndax yàlla da koo def nam defoon yonent yi jiitu woon bu leen joxee ak jagle rek bu ñu fi jógee loola yëkkati ko ànd ak ñoom dem ndax loolu laylatul qadri noonu lay demee nee na yonent bi ne ma déedéet laylatul qadri dafay des ba ilaa yawmil qiyaamati kon ñooñu it seen wax booba waxu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dàq na ko ñi ci des nag mooy ñi nangu ne mu ngi ci biir koor mais dañ koy tasaare wax bu gën a rafet moo fiy am waaye wax bu ne mën naa nekk loolu moo tax lu gën a wóor man sama pas-pas mooy guddi gu ne ci weeru koor wi laylatul qadri ndeysaan suñu way jur yàlla nañu ko yàlla fayal bu weer wi terwaan rek mu commencé di naafila danañ naafila kaamil alquran ñaari xisib buñ paree mu teg ci salaatu tasbih léegi-léegi am ñuy toqi di tawat mu ne ku sonn rek nga génn dem de su ma xasee ba wax allahu akbar rek sama xel day daj ne guddi tey gi mooy laylatul qadri kon occasion la ci at mi moo tax lu ma def xeeb ko kon boo farloo ba guddi yi ci weeru koor yëpp guddi gu nekk nga def ci effort ab jaamu yàlla fokk yow bu weer wi faatoo maanaam bu weer wi jeexee yow dajee nga ak laylatul qadr loolu mooy li gën a wóor waaye ci biir ñi ne fukki fan yu mujj yi ci la nekk ñooñu it seeni wax la koy tegtal ay xadis lay doon yu baree bari xadis yoo xam ne yu wér a wér la waaye nag exactement fan ci biir fukki fan yu mujj yi loolu it day nekk problème fukk yu mujj yi ci la nekk yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale imaamul buxaari soloo na xadis ba imaamu muslim soloo na xadis ba sabab ba tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax loolu ni mu ngi ci fukki yu mujj yi mbokk yi xam ngeen ne te dinaa ci ñëw ci kanam yàlla bari na ay yiw yum def ci àdduna ay yiw yum def ci jaamu yàlla waaye bëgg ñu fonk xeetu jaamu yàlla yee mooy tax da koy nëbbu du ko leeral par exemple ñi ñuy tuddee awliyaullah mooy nitu yàlla yi xam nga yàlla moo leen tànnal boppam mënoon na def mandarga ci ñoom buñ ne tëll seen xar-xaram nga mel ni projecteur buy tàkk ñu xamee ni ñii ñooy wëllu yi loolu bu ko yàlla defoon ñun dañuy xiir ci ñoom la ñuy fonk ba nit ñi ca des ñu soofaltal leen te mbindeef yëpp njaboot ak yàlla la moo tax mu nëbbu wëllu yu ci biir nit ñi lu tax pour kuñ dajeeg nañ ko jàppee wëllu yu yàlla kon buñ dajeeg wëllu yu yàlla duñu rëcc waaye bu fekkee da ngay dajeeg waaye di seet ba xam nu mel ci taar nu mel ci am nu mel ci xam-xam foofu ngay xoolee wëllu yu da nga dajeeg wëllu yu mu dem te doo ko yëg kon yàlla nëbbu na ko pour ñu fonk ñëpp am na benn heure bu yonent bi wax na ñu ngi ci yowmul jumaa jour vendredi boo ca tombee loo ñaan yàlla ak loo yées lépp loo ñaan yàlla mu nangul la ko allahu akbar yàlla mënoon na ko def mu ne dàng ñu ne 1h30 pile la wala 12h30 pile la wala 7h du matin la ñu xam mais mu ne mu ngi fi waaye nag nëbbu naa ko lu mu soxla ci loolu yow mu jumaa bi yëpp passé ko ci jaamu yàlla moo tax bala maa am lu sedd sama xol man bisu aljuma bokk ci bis yi ñuy feet ñun waa Sénégal ndax ñun ñu fi gën a bëri ay jullit lañ te bis boobu li ñuy def ci ay jaamu yàlla yi ci ëpp ca lay nekk même buñ koy booleeg dimanche d'accord na mais fonctionnaire yu bari mënuñoo sangu aljuma ndax heure bi ñuy wàcc juste day tombé heure jumaa jot lu fay xaj rek mooy jàpp dem pata bi te sangu ga sunna la cay doon sunna su foor a foor kon dencal nañ ñu heure boobu ci biir yowmul jumaa ndax nañ koy làmb yépp ñi nag ne fa imaam toogee ci minbar ba di xutba ñi ne déedéet heure bu mujj ba ay yi wax dina ci ñëw te wax yi ci yonent bi lay bàyyee ko yëpp rek lan la bëgg a wax rek mooy làmb ko fépp yàlla nëbb na benn turam bi nga xam ne mooy ismullaahil a'zam al akbar turu yàlla du tuuti waaye ñoom tur yëpp buñ dajee dafa am bu leen boot boo xam ne boo ko tuddee tur yëpp dugg nañ ci biir te tur boo tudd bu dul moom booba nga tudd waaye bii duggul ci biiram tur woowu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku ko xam loo ci wax yàlla mu def boo ci ñaanee yàlla mu nangu boo ci jaamoo yàlla mu nangu yàlla jël tur woowu rënk ko ci turam yu bari yi lu tax buñ dajee rek nañ jàpp ne moom la ñu liggéeyal ca yàlla ñaan ca yàlla su ko feeñaloon ba mu ne dàng ba ñëpp xam ne bii la léegi tey tur ya ca des ñun négligé leen te tur yàlla yi benn bu nekk am na lu mu war a manifester ci suñu dund bu bokkut ak morom ba kon mun a bëgg pour ñuy nañ jàpp tur yëpp moo tax ba tey gars yi ne la latif la ñee ne la mutakabbir la ñee ne la azima ñee ne la ali ñoom ñëpp wax nañ ko ndax bu ci tuuti am waaye nag al akbar xaas bi leen boot kooku nëbb nañ ko te mu ngi ci seen biir kat nag waaw kon boo tuddee yëpp ndax tuddoo ko loolu mooy njëriñal nëbb hakaza laylatul qadri bii su ko yàlla feeñaloon bañ xam ne exactement fii la ci at mi sama maas bi foofu rek la ñuy dàkk guddee ca des yëpp ñu def ko tëdd nelaw ak naanum attaay
kon mu nëbb ko ndax ñu làmb ko ci biir weer bi léegi nag comme guddi gi dafa bëri ngëneel danaa ci wax dara yonent bi di waxtaanee ngëneel yi saxaaba yi ne mais lii c'est impossible ngir yàlla nañ xam guddi gi fan la toll topp ci yonent bi rek topp ko ci rek ba bis nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaal bi ñëw mu ne génn leen ma dem xamale leen laylatul qadr moo lay xamal ne mbóot la moo tax mos naa dégg benn waaye ci télé bi mu ne alquran amul mbóot ma ne ko kon wax ma fu laylatul qadr nekk yàlla moo ko tudd ne am na te waxul fu mu nekk lan la mbóot lu tax ba ko yonent bi buggee xam ne toogu a xamal mu ne leen nañ génn ma xamal la ko ba bisu tey jii am na mbóot ci secret son borom ku la ko bëgg a xamal dana génn ak yow faaw nga def xuru la daloon Seydina Moussa moo waral xuru jëm nga gannaaw ba mu nekkee ab yonent di wëri jaamu bi yàlla pour mu xamal ko daal yonent bi nag génn pour xamal leen waaye ci dogalab yàlla biñ génnee am ñaar ci saxaaba yi ñu jotee xam naa kenn ka mbay leen sant kenn ko turé ak ñoo yàkkam ca ba ñu jotee yonent bi ne wala mu ngi noonu ma leen di dimbali bugg leen a xamal bis bi far ngeen di jotee acca yëkkati nañ ko rufiat jooju nag la am borom xam-xam yu téye nekkoon existeetul mais waxu Abu Zar bi ma la nettali léegi moo dàq wax jooju yonent bi defe na leen nëbb na rufiat yëkkati nañ ko moo tax du ma leen ko wax tey waaye nag dafa am lu mu ca tegoon loolu laa soxla ne leen nëbb nañ ko waaye nag bu ngeen koy natt dee leen ko natt ci fukki fan yu mujj yi loolu la wax ci première xadis bi imam Bukhari soloo na ko imam Muslim soloo na ko def ne taxarru laylatal qadri fi l ashri al awaxiri min ramadana boobu moo ñu xamal ne kon ci weeru koor lay doon waaye li tax yonent bi ne al ashri al awaxir fukk yu mujj yi kon mu ngi ci 10 derniers yi Seydina Ousmane doon na leen ko tu nettali ke rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam 10 yi ci digg bi ci départ ci la laan dàkk laylatul qadr ndax xayrul umuri awsatuha mu koy dàkk ci 10 yooyu naka jekk moom ak saxaabaa ngi di nekk ci jàkk yi ba 10 yooyu jeex 21e jour ba nag muy door a delluwaat këram bis nag mu def ko rek yàlla ne ko li ngay wëral ci kanam nag allahu akbar yonent bi takkaat jàjj yi moo tax soxna Aysa mu ne naka jekk danaan jaamu yàlla waaye rawatina bu weeru koor teroo waaye nag rawatina buñ demee ba 10 derniers yi am na ci sama maas bi moom foog nañ ne weeru koor fukki fan yu njëkk yi rek bu jeexee ñu delluwaat ci musique ma delluwaat ci nelaw ba bët set ga delluwaat ci caaxaan yi delluwaat ci wax li ñuy wër yàlla ne yonent bi mu ngi ci 10 yu mujj yi yonent bi takkaat jàjj yi takkaloo saxaaba yi jàjj yi kon yonent bi moo wax di leen ko sàkku ci dernier jour yi kon yow boo góorgóorlu ba minimum 10 jours yu mujj yi yëpp def nga ko ci jaamu yàlla bu la neexee nga ne dajee naa ak li nga xam ne moo di laylatul qadr benn wax a ngi noonu ci biir fukk yooyu mbokk yi bi ci gën a am yaakaar mooy fukk yu tóol yi maanaam impair yi guddi gi ne suba la ñuy woor ñaar fukkeel ak benn guddi gi ne suba la ñuy woor ñaar fukkeel ak ñett maanaam suba la ñuy am 23e guddi googu guddi gi ne suba la ñuy am 25e guddi gi ne suba la ñuy am 27e guddi gi ne suba la ñuy am 29e yooyu mooy impair yi ci la gën a amee yaakaar loolu it yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tudd ci beneen xadis fee dafa waxoon natt leen ko ci fukk yu mujj yi fii mu ñëwaat ne taxarru laylatal qadri fil watri min al ashri al awaxiri min ramadan kon natt leen ko ci impair yi ci 10 derniers jours yi ci fi nga xam ne moo di ramadan beneen xadis mu gën ko leeral sax ne iltamisuha fi 9 tabqi waxaat fi 7 tabqi waxaat fi 5 tabaqi mooy impair yi rek ci 10 derniers yi ñaari xadis yi yëpp imaamul Buxaari solo na la kon buñ sukkandikoo ci loolu fokk mu ngi ci 10 derniers yi mais mu ngi ci impair yi kon nañ koy dàkk foofu moo tax ñu ëpp ñu koy màggal ci adduna bi ci impair yooyu lañ koy daal di dàkk yi comme ñun niñ koy defee tey waaye ci biir 10 derniers yooyu mbokk yi buñ toppaatee wax yonent bi ba tey yonent bi day junj rek am na yoo xam ne du ko wax mu leer ma yee foofu mbokk yu bari nag boo gisee lii yonent bi mënoon koo wax te waxu ko mu leer wax naa la benn ci tax nañ koy lamu ci guddi yëpp li ci topp mooy yàlla waxutoon yonent bi yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayk wa in lam tafal fa ma aywa waxutoon loolu yonent bi jotalal li ma la yónni boo ko defoo li ma la sant mais ndax lii du yàlla moo ko jox yonent bi kon lu tax yonent bi leeralu ko ba mu leer xanaa kon foofu yonent bi daa wàcc yoon ëpp naa wax boo ko waxee génn ci lislaam yàlla mi ko joxoon xam-xam da ko joxoon ay xeetu xam-xam yu bokkul am na yu mu ko jox ñëpp ko bokk loolu dara umput ci nu ñuy jàppoo nu ñuy jullee lu yàq julli lu yàq njàpp ba muy leer nu ñuy takkee sëy lu koy yàq nu ñuy fasee yooyu dara umput ci am ci xam-xam yu mu ko jox nag ne ko koo gërëm bu la neexee xamal ko bu la neexee nag noppi moo waral Seydina Abu Hurayra te ne gaa yi ñaari mbuusu xam-xam jëlee naa ko ci yonent bi ci des mooy xadis yu bari yi mu ëpp lu mu solo xadis ci yonent bi sax ne beneen bi ci des nag dañ ma ko nëbbuloon nëbbu naa ko bu ma ci feeñaloon dara rek fii génn di teg paaka dagg sama dox
laylatul qadri bii dafa bokkoon ci xam-xam yi yàlla xamal yonent bi tam sañ ko nëbbu. am na ñu ngi ko xamal ci saxaaba yi dinaa la ci tuddal kenn ba bisu tey jii borom xam-xami jullit yëpp a dëppoo ne am na ñu koy xam ci nitu yàlla yi. waaye ñu continue yonent bi comme léppam junji la ndax laylatul qadri secret la laa bu ko wax du lu muy wax publiquement waaye day def junji rek ñii topp junji di topp junji ba ne ko nuus. diw ngay seet mënuma laa wax exactement fan la toll waaye li ma la mën a wax daal mu ngi réew mu ñu tuddee Sénégal ci région bu ñu tuddee Dakar ci quartier bu ñu tuddee cité impôt et domaine ci réew bu ñu tuddee nangam mais kooku kay daanaka wan na la seetlu ngeen ko bu baax a baax noonu la yonent bi def ak ñun gannaaw nee nañu fukk yee ñu daw mu ne impair yee ñu daw mu ne rawatina nag juróom-ñaar yi ca mujj mooy 7 derniers yi. loolu it xadis la boo xam ne bu wér la li ma lay nettali ci ay xadis yi mu ngi ci diggante Buxaari ak Muslim yi ci gën a bëri muttafaqun alayhi la. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne saxaaba yi rawatina juróom-ñaar yu mujj yi li sabab loolu mooy Abdullahi ibnu Omar mooy ñaaree la ci gën a bëri lu mu soloo xadis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nettali wax boobu. nee na dafa am ci saxaaba yonent bi comme yonent bi mu ngi junj rek naan 10 derniers yi impair yi gars yi am ñoo xam ne loolu day nekk seen xel ba buñ tëddee gént ñu ne leen laylatul qadri mu ngi barab sàngam ba bisu tey ji mu ngi am kuréel ci saxaaba yi ñu yàlla defal lool ñu ñëw di ko nettali yonent bi te ñoom ñëpp fi ñu ko géntee mooy ci 7 derniers yi. yonent yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ne leen seen gént bii de dëppoo naa ko li ngeen di wër ci benn riwaaya ngi riwaaya Muslim nag daf ne ba ñu waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne leen fa man kaana mutaharriha ku koy dàkkati ci yéen ku koy falyataharraha fi 7 al awaaxir na ko dàkki na ko uti ci 7 derniers yi. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junj bi mu ngi gën a leer mais buñ toppaatee biir 7 derniers yi am na ci bu gën a fës bu gën a am yaakaar mooy ban bis bii ñu koy màggal tey muy guddi gi ñi suba la ñuy am ñaar fukkeel ak juróom-ñaar fa lillahi alhamdu wa shukr. loolu ba tey lan moo cay tegtal yonent yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moo wax Ubay ibnu Kaab dégg ngeen ko ci ñiy nettali waxe yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo toog ne gëñ naa ci yàlla ne guddi gi ñu yonent bi di wërloo xam naa ko. gaa yëpp daw ñëw ne ban guddi la mu ne billaahi mooy guddi ñaar fukkeel ba ak juróom-ñaar ci saxaaba bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax sañ na sos loolu. moo tax guddi googu boroom xam-xami jullit ñëpp boo leen dajale woon mën nga wax 90% ci liñ dëppoo ne moom la waaye nag man la ma la waxoon rek làmb ko ci guddi ga. kon 27e jour bi bokk na ca ña wax loolu beneen saxaaba Ibnu Abbas Abdullah Ibnu Abbas yonent bee ko ñaanaloon xam-xam mooy xibrul umma mooy foo deew xeet yi moom la ñuy tuddee turjumaanul Quran maanaam mooy interpréter alquran di ko firi mu gën jaar yoon. moom Ibn Abbas moom moo ne gaa ñi xam naa laylatul qadri fan la toll ci biir weeru koor gaa yi na ko foo ko xamee mu ne ci alquran noo ko xamee mu ne ci ñaari façon. bu njëkk bi mooy ban mu ne yàlla mu ngi jël benn saar ci alquran spécial pour laylatul qadri mooy suratul qadri saar bi nga xam ne bokk ni ci mbootam julli boo ko jullee ñu nangul loo moo tax mag ñi fonkoon ko tàmm ko lool. suratul qadri boobu Ibn Abbas mu ne na ngeen ma kontal ñaata moo ca nekk ku am kaamel ab alquran kontal léegi 30 nga cay fekk. Ibn Abbas ne waaw la plupart weer ñaata fan lay doon fan weer mu ne ci biir 30 moo yooyu yàlla di wax ba jël benn damir delloo ko ci laylatul qadri te baat boobu mu jëfandikoo foofu bi ñu ko compté mooy nekk 27e baat ba damaa bëgg a wax dalee te inna anzalnaahu fi laylatul qadri ngay compte par mot da nga yegg si fi yàlla naan tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi izni rabbihim min kulli amrin mu ne salaamun hiya salaamun jàmm ñu naa mu ne hiya mooy jëmmi guddi laylatul qadri ba mu jeex baatu hiya boobu boo dalee ca bopp saaro di compte mooy nekk 27e mot ba Ibn Abbas ne fii laa xamee ne kon 27e mot ba la moom nag yàlla koy xamal bu ko dàq de benn ngóob foo ko xamee ci ñaareelu xam bi mu ne waaw nañ càmbaraat saar wi ñaata yoon la ci yàlla tudd baatu laylatul qadri Seydina Ousmane jàngal ma dégg benn ngi noonu ñaara ngi noonu ñett ngi noonu doo ko fekk di ci saaro booba muy jeex ñu ne ko waaw loo bëgg a wax ko mu ne kon 3 fois la baatu laylatul qadri ñëw ci saar kontal leen ma baat boobu ñaata lettre la ëmb kontu leen da ngeen fekk mu nekk di 9 lettres laylatul qadri 9 lettres waaw 9 fois 3 Ibn Abbas ne fii laa xamee ne 27e niveau mooy laylatul qadr wax yii nag ak yeneen yu mu la nettaliwul moo tax li gën a bëri ci borom xam-xami jullit ñi jàpp ne fokk laylatul qadri ci biir weeru koor ci 10 derniers mai 27e niveau ba la wax bu am yaakaar la alhamdulilah yàlla nañ dajeeg moom. mbokk yi buñ dajeeg moom am na lu ñu ciy xaar ci ay ngëneel yoo xam ne kenn mënu ko lim ba jeexal ko moom guddi gii dafa bokk ci ay ngëneelam alquran moo wax ne ci laa wàccee alquranul karim yàlla wàccee na téeméeri téere yu toftal ñeenti téere 104 téere wàcc na ko mu bàyyeekoo ci asamaan ñëw ci ay ndawam 103 yëpp
seen mbóot ak seen i atte seen lépp mu rënk ko ci bi gën ci ñoom muy alquranul karim. alquranul karim jooj nag mbokk yi guddi gi yàlla di préparé di ko ca wàccee xam ngeen ne boobu guddi mooy super staru guddi yi yàlla moo wax inna anzalnahu fi laylatil qadr waxaat fële inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin bu doon bii rek laylatul qadr am ci ay ngëneel doy na ko bu guddi yëpp di puukare wu mu ne man ci sama biir lañ wàccee alquran wàccee ga nag naka la demee borom xam-xam yi dañ ci wax lu bari dafa am ñu gëm ne wàcce gi mooy maanaam ci la alquran commencé di wàcce ci yonent bi kon maanaam premier jour li njëkk a wàcce ci yonent bi ci alquran bis boobu la tombé guddi laylatul qadr la waaye li gën a wér mooy wàcce gi mooy xam ngeen ne alquran lenn la ci waxi yàlla ci subhanahu wa taala yàlla tënk ci nag wax yi ci des yëpp yu mu wàccee ci ay yonentam dencoon ko ca tablette am bële ñuy tuddee lawhul mahfuz tablette boo xam ne lu mu ca denc du faar du raaf foofu nag la ko toxalee woon jibril mi war a wàccee alquran ci yonent yàlla muhammad maanaam mi war a nekk kii indi mission bi ci yonent yàlla muhammad guddi gii la yàlla jëlee woon foofu téere ba wàccee ko ci néeg bu ñuy tuddee baytul maamuur néeg la bu nekk ci kaw asamaan su dafa yàlla yóbbu woon nga waddal dara mu jëm ci kaw suuf bu jàddul directement kaaba gi lay def bët bu set 70,000 ci ay malaayika danañ ko wër te malaaka bu wër benn yoon doo wërati ci sa dund allahu akbar wa maa yaalamu junuuda rabbika illa huwa yàlla bëri mbindeef foofu lañ wàccee woon alquran kon guddi gi mu ko toxalee ci lawul mahfuz mu ñëw ci baytul izza loolu moo nekkoon guddi laylatul qadr après nag baytul izza boobu mooy baytul maamur la koy jibril di jëlee par xew-xew wàcce wuñ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jumlatan maanaam jékki-jékki rek lépp wàcc déedéet diiru 23 ans xew-xew bu am rek mu wàccee wax na ci alquran lan moo tax ci la wattu gi di gën a yomb ci ak yeneen ci lay gën a am chance yi nag film bi ci lay gën a am chance bu ma joué woon benn film série yëpp ma tegaloon door la ko ci benn bis daanaka mais par épisode bu bii jeexee yaa ngi yàkkam ci beneen ba ñëw fu mu war a dalee ak say commentaire noonu la alquran di wàccee ci la mokkal gi di gën a yomb kon alquranul karim ci guddik laylatul qadr lañ ko wàccee lii yàlla moo ko tudd mu leer bismillahi rahmani rahim inna anzalnahu fi laylatil qadr benn ngi noonu bokk na ci ay ngëneelam alquran tuddaat ne laylatul qadri xayrun min alfi shahr laylatul qadri xayrun min alfi shahr 1000 mois junnee weer 1000 months yoo xam ne laylatul qadri nekkul ci seen biir jaamu yàlla boo am ci guddig laylatul qadri moo leen ëpp yi waxuma dañoo tolla de xayrun la wax baatu xayrun ak baatu sharrun foo leen fekk ci waxu yaaram asharru la woon ak axyaru maanaam mooy sifatu tafdil bi gën a nàngam xam nga baax day am mais gën baax day am waaye comme baat bi dafa bëri lu ñu koy utiliser moo tax ñu dagg alif ba di wax xayrun di wax sharrun kon xayrun min alfi shahr lii de alquran ko tuddal boppam kon nga jaamu ci yàlla te nag tënkuñ ko ci genn jaamu yàlla boo ci jullee benn rakkaa ba du wecceeg rakkaa yi 1000 mois laa wax mooy 83 ans yu tegal 4 mois boo ca saraxee boo ca jokkee mbokk boo ca jàngee alquran boo ci zikiree turu yàlla boo ci jullee ci nit bi boo ca waaye yàlla tere boo ca mooyee yàlla barab buñ lay fulalee tiyaaba rek boo fa mooyee yàlla bàkkaar ba dañ koy ful kaaba ga boo fa mooyee yàlla ñu ful jàkkaar yonent bi masjidul haram baytul asqar jàkk ji boo fi defee woon bàkkaar yemoo ut ak bàkkaar boo defee ci mbedd ma kon barab yooyu yàlla xormaal guddi yooyu heure yooyu dee ca dàkk jaamu yàlla waaye boo jumee ba mooy ci yàlla rek ñu ful kon bokk na ci ngëneelu guddi gi xayrun min alfi shahrin yi alquran moo ko tudd waaye yemut ci de bokk na ci ngëneelu guddi gi yàlla mu ne تنزل الملائكة والروح فيها تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر malaayika yi dañuy wàcc ànd ak seen patron muy Seydina Jibrilu alayhi salaam digoon naa leen nag ban sabab mooy tax malaayika yi di wàcc ñaari yëf la benn bi alquran tudd na ko ba mu leer benn bi nag da koy junj nitu yàlla yi déggee ko bi alquran tudd ba mu leer mooy yéen fàttaliku leen ci suratul Baqara ba yàlla subhanahu wa taala bindee suñu maam aadama décidé pour def ko muy xalifaam ci kaw suuf woo malaayika yi di leen ko yëgal wa id qaala rabbuka lil malaikati Seydina Ousmane inni jaailun fil ardi xalifatan lan la malaaka yi tontoon yàlla ah seen xalaat nag lañ waxoon malaaka du iñaan réyut diisut mais xam-xam la am moom li ñëwagul sax am na lu mu ci xam xamoon na ne naka jekk jaam ñi luñ baax baax dana ci am maas ak Basiru Siise gu doy waaj taxoon malaaka yi janoog yàlla ne ah yàlla suuf jekk na de mat na de rafet na de waaw ndax gannaaw ba da nga koy yóbbu koo xam ne da koy yàqaat ndax gannaaw ba da nga koy yóbbu koo xam ne dafay nekk di tuur deret qaalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak waxa wax ba wax ja daam sama borom ne ni inni a'lamu ma la ta'lamun
dama leen di yëgee rek waaye yéen li ma xam ci yëf yi xamu leen ko ci ndekete yoo dana am jaama bi yàlla bu tudd Muhammad ibn Abdillah bu ñëwee li mu fiy nekkee ci ñub bu ñëwati ñub goog nopp bu ñëwee li mu fiy nekkee ci mbaax lu dul mbaax goog nopp bu ñëwee li mu fiy sotti ci leer lu dul leer goog nopp inni a'lamu ma la ta'lamun kon mbokk yi buñ taxawee foofu mooy malaayika yi tuumaal nañu ñun ñëpp te ñun ñëpp taxul dégg ngeen ko bu baax a baax ndax ki nga fiy def dafay tuur deret ki nga fiy def dafay yàqu suuf ndax ñun ñëpp a yàqu suuf mais am na ñuy defar suuf ndax ñun ñëppay tuur deret am na ñoo xam ne mënuñoo fekkee sax fu ñuy tuuree deret waxuma laak di ko def am na ñoo xam ne melentaan sax mënuñ koo rey waxuma laak di rey bakkan di tuur deret tuuma jooju malaayika yi tegoon ñu nag yàlla ci tribunal moom mu àtti na kon yéen tooñ ngeen te buñ jotee maa yow ñu dem tribunal ñu ne maa la tooñ am na lu ñuy teg ci sama kaw surtout boo amee avocat bu jàmbaar muy la ndàmpaay ci waxinu olof ñu nga facture nangam dina da ko fay yàlla nag mu facturé malaaka yi ne da ngeen di defal doomu aadama yi ndàmpaay bi mooy la guddig laylatul qadri yéen ñëpp ngeen génn seen i bureau génn seen i place wàcc ci kaw suuf bokk ak seen moromi malaaka yi di jaamu yàlla di jéggalu yàlla buñ demee ba fajar jot yi woowu ngeen amoon yëpp ma partagé ko ci xeetu yonent Yàlla Muhammad kenn ku nekk nag kem sa effort mu ngi mel ni bu ma defee appel rek ne sama société bi nangam actionnaire yi ñëw kenn ku nekk kem la nga dugal rek bu affaire yi juree it kem loola rek damaa bëgg a wax ne kem effort bi nga def ci guddi gi bu ñuy séddale tiyaaba jooju lu toll noonu nga cee tam kon benn ngi nii ci sabab bi tax malaayika yi di wàcc ñaareelu sabab bi nag Sëriñ Abdul Aziz Sy Dabakh borom Libris moo koy leeral moom la sama maam Alaaji Malick Sy radiyallahu anhu tuddee doomam ju tedd jii di maam Dabakh Sénégal nag bu ñu Sëriñ Abdul Aziz Dabakh rek boo gaawatalee rek bii la ñuy téye Dabakh bu njëkk ba mu ngi dëkkoon Faas moo fa jiitu woon ñoom Ahmadou Tidiane ak gaa yooyu yëpp ci jamono yu yàgg yi la woon waliyu la bu yàlla mayoon ubbil ko xamalan ko boppam puisque nag yàlla mën na xamal jaamam bi ci lu dul muy jàng kam ni mu xamalee yonent yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ci lu dul muy jàng lu yàlla defal yonent bi lu dul def ko muy ab nabi yu rek defal na ko wali yi nekk ci xeet yonent yàlla Muhammad moom yàlla moo ko ubbeewoon sëñ Abdou Aziz Dabakh pour ma faaw ma wax ci moom dara ngeen xam kii wax bi kan la ak ki koy nettali kan la ba xam mën nañ ko téye wala déet nit la woon koo xam ne ci xut buy jamonoom la bokkoon mais illettré la woon boo bindoon turam Abdul Aziz mën ko lire allahu akbar jàng na alquran mais weesuwul sabbih isma rabbika al-a'la li dalee sabbih isma rabbika al-a'la ba minal jinnati wan naas daal mokkal na ko mën na ko tari mais boo ko tegaloon kayit gi mënu laa wax ne bii mooy sabbih bii mooy ism bii mooy rabbi ànd ak loolu yëpp nag yàlla ubbi dëndam bi sol ko alquran mu xam alquran xam gu jéggi dayoo xam gu bokkut ak xam gi ko borom xam-xami zahiri yi di xam xamal ko xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam gu jéggi dayoo xam gi ko borom xam-xami zahiri yi di xam la cay firnde borom xam-xam bu ñu tuddee Abul Abbas Ahmad ibnu Mubarak ci yooyu jamono Maroc moo fa rawoon puisque moo doon mufti bi maanaam mënoon naa wax bu doon fii mën na la mooy procureur général xam nga ko kenn weerante xam na droit wala déet bi mu jaxasoog sëriñ boobu gis may gi yàlla di sotti ci moom mu am occasion yi ko lëntoon ci alquran bu ñëwee laaj ko sëriñ bi moo ko koy leeral te kat sëriñ bi mu ne ni muy xàmmee ne lii waxu yàlla la am waxu yonent bi comme firib iji nee na bu tiimee mbindam alquran leer gi muy ànd ak muy sut bu tiimee xadis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam su tiimee xadis yonent bi ni mu koy xàmmee wax ya ca des mooy leer gi nekk ci xadis yonent bi muy sut leer gi nekk ci wax ya ca des su fekkee wax bi nag askane nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam te duul waxi yonent bi moom ni mu koy xamee mooy leer googu la ca dut gis moo tax bu Ahmad ibnu Mubarak ñëw na ko xadis bii de ñu ngi koy askane yonent bi ndax dëgg la wala déet foofu la koy xamee wa ilaa mu gis yonent bi jëf rek yaqzatan laa manaama yàlla yàgg na ko mooy ay borom xam-xam dippi saxaaba yi ba bisu tey laaj ko ne ko wax sàngam ñu ngi koy askane ci yow ndax dëgg la wala déet yonent bi ne ko waaw wala déet mu xamal Ahmad ibnu Mubarak dama bëgg a wax ne Ahmad ibnu Mubarak mi ko doon laaj xam-xam yooyu ca la doxee ba taalib téere boobu mu tuddee al Ibriz téere bu riis la lam fa firi ci ay hadis yu lëntoon borom xam-xam yi lam fa tekki ci ay aaya alquran yu lëntoon borom xam-xam yi kenn xamul nu mu toll dama bëgg a wax ki rawoon ci yooyu jamono ci xam-xamu zahir moo dajee ki rawoon ci yooyu jamono ci xam-xamu baatin laaj ko lii moo bëgg a nekk xam nga ñoom ñaar buñu seetee wax kenn bu doon ne benn naxa sax nag bu mel ni man moo ko laaj mu nekk ñu bind ko rek ñu ne nangama nangam mais kii moom soo ko waxee lu jaadu dana ko xam puisque peeg na téere yëpp moo laaj sëriñam boobu ne ko waaw loolu ngeen di tuddee yéen nitu yàlla yi pays diwaan benn assemblée la bu sama borom di tànn ay ñenn ci ay jaamam di leen fa dajale lu war a xew ci semaine bi ñu waxtaanee ko lu jege ak lu sori na sanction yow bu ñu war a teg lu dañ koy waxtaanee dana am ñaari yoon ci guddi gi maanaam ci biir semaine bi guddi giñ ne tey la alxames suba la aljuma muy guddi aljuma ci ñun guddi giñ ne tey la dimanche suba la altine moo tax ku mag ñi yar guddi yooyu bari na lool luñ koy ñàkk nelaw
ndax it nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen joxoñ jaamu ci yàlla yemawut a guddi yee ci des. léegi nag assemblée boobu mu laaj sëriñam ne ko ndax yonent yi jiitu woon ñoom sama maam Ibrahima Moussa Aïssa ak gars yooyu est-ce que danañu ñëw di fa participer comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di teewee. Cheikh Abdou Aziz Dabakh ne ko déedéet benn yoon rek la ñu am chance boobu ci at mi mu ne ko kañ mu ne ko guddig Laylatul Qadr. dégg ngeen wax ji bu baax a baax guddig Laylatul Qadr bu ensemble boobu xewee mboolem ambiya yi dañuy ñëw duñ ci yem de njiitu malaayika yi dañuy ñëw duñ ci yem de yonent bi sallallahu alayhi wasallam day ñëw ñeenti sahaaba yi ko waroon dañuy ñëw mais soxnaa si yonent bi tamit dañuy teew. Abdou Aziz Dabakh ne ko ci laa xamee li borom xam-xam yi doon wérante ci soxna Aïcha ak soxna Xadijatu kan moo ëpp martaba ci yàlla foofu laa ko xamee ci ensemble ba bañ teewee dama gis ne leer ak Aïcha bi moo si tuuti leer ak Xadijatu ma ne xam naa wattu alquran ga ak yooya la koy rawee waaye financement foofu nag la koy leeralee sabab bi tax malaaka yi di wàcc mu ne ko guddig Laylatul Qadr guddi li woon boo xam ne bu amoon la ci yàlla te boobu guddeeg bëccëg amagul. lu tax boobu guddeeg bëccëg amagul ñun li ñu xàmmee guddeeg bëccëg mooy jant bi ak weer bi te booba jant ak weer yàlla bindagul leen mu nekkoon guddi fa yàlla subhanahu wa taala. léegi nag bis jot sama borom subhanahu wa taala bind jant bi mu rëy lool di mbindeef moo xam ne nam toll yàlla la ko xam boo toogee fii ci kaw suuf di xool jant bi pour yow benn bul la nii rek fekk sori gim la sori moo tax 150 millions kilomètres dox na sa diggante ak jant bi moo tax mu tuutee yow noonu waaye bu jant bi wàccoon ba ci sa kanam 1,300,000 fois jant bi ëppee na ko planète bii ñuy dund muy planète Terre suuf si yëpp laa wax boo ko boolee on dugal ko ci biir jant bi jëlaat lu toll ni suuf si dugalaat ba muy 1,300,000 fois ñu xaj ci biir jant bi kon ndeke jaam ñi bu leen yàlla naroon a tukkal àdduna ak ko doon yomb jant bi la naan nii rek mu yem fa parce que ëpp na ko foofu moo tax dee leen bàyyi xel xéwal googu si gi xool jant bi mu ne danga fekk si la fekk jiwoo ko beneen affaire léegi nag jant boobu ak ponkalaayam ak naajam weeg leeram gi jékki-jékki na rey te malaaka yi boobu ci ker rek la ñuy dund malaaka yi tiit pour ñoom dafa am erreur bu ñu def ba tax yàlla nar a tukkal adduna bi ñoom ñëpp malaaka yi nekkoon ci kaw asamaan daw wàcc ci suuf malaaka yi nekkoon ci kaw suuf daw di wër léegi nag xam nga guddee bëccëg yéen ñi xam dara ci astronomie ni muy demee ñun jamono bi ñuy dund ci guddi nii am na ñuy dund ci bëccëg ndar kàmb jant bi du mos a sopp mais dafay dem ba weesuñu ñun ñu lëndëm am ñu nekk ci leer malaaka yi nag fu lëndëm rek ñu daw wuti li foofu bu jant ba na raay fenk ñu dawaat uti fu lëndëm noonu la ñuy wëree di wër ba daj àdduna bi yëpp gisuñ dara xew ba yegg siwaat fi ñu déparé on wër ga ñoom ñu jógee woon ci kaw ak ñoom ñu nekkoon ci suuf ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin lii kon mbindaafoon la rek waaye du suñu mbugal kenn ku nekk ci ñoom delluwaat sa place ñiy dem ca kaw ñi nekk ci suuf nag kenn ku nekk barab bala yàlla tegoon ñii ci yàkk yi ñii ci feneen moo tax yonent bi nag ngeen di am teggiin ci barab yu tedd yi xam ne na ngeen fay nekkee la fi malaaka yi di nekkee moo tax ñu lay jàngal ci teggiin ne la booy tëfli ci waxtu bëccëg bul jublu penku foo ne tëf rek ci kaw malaaka nga ko teg jublul feneen wala nga jël sa musuwaar def ci bu tilime nga fóot moo gën a set bu dee guddi na nag carrément bul tëfli mu dal suuf guddi moom jublu nga penku ak jublu oo fenk foo tëfli ci kaw malaaka la dal kon malaaka yi bëri nañ ci kaw suuf moo tax guddi looy tëfli rek bu ko waddal ci suuf waddal ko ci musuwaar ak yu ne mel léegi nag malaaka yi seen wër boobu ak seen njàqare boobu bi ñu wëree ba dajewaat xam ne jàmm rek a xew ñu sant yàlla delluwaat loolu muy xewoon ci guddi Laylatul Qadr at bu jot dañuy wàcc pour anniversaire boobu yeesalaat seen ak sant yàlla yeesalaat seen ak bàkk yàlla tiitaay nga googu ñu tiitoon te yàlla subhanahu wa taala teggil leen loolu bokk na ci sabab bi tax malaaka yi di wàcc waaye bokk na ci ngëneelu Laylatul Qadr sama borom mu ne lu may dogal ci at bi ci laa koy désigné dana am ñu tudd guddi gi nga xam ne mooy guddi su Sha'ban waaye borom xam-xam yi dañuy foofu nisfu Sha'ban la yàlla di génnee ba wan malaaka yi ñu gis waaye du leen jox nag kenn ku nekk mu oola Jibriilu Mikaa'ilu Israafil Azraa'il jox la say mission ne la demal lii nga war a doxal ci at mi loolu ci guddi gii la koy def yàllaa ko wax mu ne fiiha yufraqu kullu amrin hakim kon guddi gii mooy guddi gi nga xam ne lépp lu yàlla subhanahu wa taala di dogal ci at mi ci lañ koy dogal moo tax borom xam-xam yi ne kon mbooleem guddi yi moo ca gën ñaari guddi rek lañ koy weranteeg mbokk yi moom ban moo ci gën guddi gi yonent bi rañaanoon dem kaw asamaan ak guddi gi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane adduna waaye guddi gi yonent bi rañaanoon bu ñu wëree ba wër Laylatul Qadr moo ko gën ku mel ni Ibnu Taymiya borom rahimahullah moom def ne guddi gi mu rañaanoon moo gën ci côté yonent bi guddi gi Laylatul Qadr moo gën ci côté xeetam wi waaye foofu borom xam-xam bi dañ naan ko déedéet ñun xeetu yonent bi kay lu gën ci yonent bi nag moo gën ci ñun nag dëgg yàlla kon Laylatul Qadr moo gën guddi gi rañaan
mu des nag guddi juddu yonent yàlla Muhammad laylatu mawlidi nabi boobu ban moo ci gën alquran dee laylatul qadri la tudd ne xayru min alfi shahrin waaye juddu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam alquran tudd ko borom xam-xam yi ne foofu la mel ni la feeñee nag waaye nag bi ñuy weerante ñoom ñaar bu ci gën mooy anniversaire bi répété wu mais jëmmi guddi gi nga xam ne ci la yonent bi gane àdduna boobu moom moo gën guddi yëpp ndax bu dutoon jëmmi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam guddeeg bëccëg du am duñ bind asamaan duñ bind suuf duñ bind safara duñ bind aljanna ndax lu yàlla bind rek ci leer googu mu bindoon muy jëmmi leer yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci la koy sose kon guddi gi mu feeñ moom borom xam-xam yi nee nañ boobu guddi kenn du ko tëkkalee benn guddi mu des nag répété bi muy répété wu ci at bi maanaam anniversaire boobu la ñuy tëkkaleeg laylatul qadr borom xam-xam yi ñi ne laylatul qadr moo gën puisque alquran moom la tudd ñu ne d'accord ñi ci des na déedéet guddi gàmmu moo gën lu tax mooy laylatul qadr alquran ko tudd mu leer benn moo wax xayru min alfi shahrin moo gën 83 ans yu tegal 4 mois leer na guddi gàmmu moom alquran tuddul ko fenn waxul nga ne nag ñu tëkkale leen waaye bu ko tuddoon na kon Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moom dégg boobu la ci amoon ak lu mën di xew daal laylatul qadr yi super staru guddi yi bu ñu sukkandikoo ci alquran su yàlla dogalee na ñu di ko wër ba dajeeg moom soxna Aïcha ku muus la mu ñëw ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu guddi googu nañuy dit di ñu ko wërloo suñ demee ba ne ko nuus man luñ ci war a jàng yonent bi ne ko del jàng ñaan gi del wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna riwaaya bi gën a wér loolu moo ca yem am na nettali boo xam ne danañ ca yokk baatu karimun baax na ndax karimun bàkk la dafa gën a rafetal tagg wa allahumma yow sama borom innaka naka yow afuwun yaay jéggalaa konti ña ca yokk karimun yaay ku tedd ki ku tedd mooy koo xam ne bu yëgee ne soxla nga bala nga koo ñaan mu jox la kon yow yaa yooyu xeetu baat la yooyu baat yàlla maanaam bàkk yoo koy bàkk ndax yàlla ud'u rabbakum tadarruan kon ki ci yokku karimun aw tagg la yow yàlla mu tedd moom di baalekat tuhibbul afwa ak ngaa bëgg ku lay jéggalu nga di ko jéggal waaye kenn ngi nii ci ñu lay jéggalu fa'fu anni bu dee yow kese boo bëggee ñi ne ñu dëggaale ci nga ne fa'fu anna kon loolu mooy ñaan gi ñuy ñaan ci guddi laylatul qadr allahumma innaka afuwun bu la neexee yokkal karimun ndax tagg yàlla la baax na allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna afuwun baax na afuwun baax na loolu grammaire moo koy lijjanti waaye afuwun mooy li nga xam ne mooy riwaaya bi kon ñaan gi nañ koy ñaan ci guddi laylatul qadr ak mbooleem lu ñu xam rek ci xeetu jaamu yàlla nañ dajeeg guddi gi bu ñu dajeeg moom yàlla nañu ko yàlla subhanahu wa taala nangul yàlla tëjee nag ne guddi gii kat na ngeen xam ne malaaka yi wàcceeg yi ciy xew yëpp jàmm rek laa ciy def salaamun hiya hatta matla'il fajr yàlla nga ko commencé woon inna anzalnahu fi laylatil qadr guddi la tuddoon mooy nuit tudd dogal tëjee ko salaamun hiya hatta matla'il fajr muy jàmm ak fajar kon guddi gi lim ëmb yëpp jàmm la yàlla nañ ciy dajeeg jàmm bu jaahi nabina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim lu ci jub ndimbalal yàlla lu ci dëng nag suñu gàtt xam-xam na ngeen baal ñu ci guddal géeg wax ju jaxasoo géeg wax yu ràbbante yi lépp njëriñ rek lañ doon war yàlla nañ dajeeg moom wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu bismillahi arrahmani arrahim inna anzalnahu fi laylatil qadr وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر